asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom ci ramadaan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom benn fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal ak samay wayjur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab xadiisu bis bi jëleef na ci Anas ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dog ci ñam yu saf sukkar yi njëkk muy julli bu ko amul mu doge tàndarma bu ko amul mu góox ay góox ci ndox xadiis bi Abu Daawud nettali na ko an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaftiru ala rutabatin qabla an yusalli fa in lam takun rutabatin fa ala tamaratin fa in lam takun xasawaatin min maain rawahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom tisbaar 13h37 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili di so 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h37 juróomi waxtu la yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar waxtu dog wi 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin